ziyaara di leen masawu coono bu baax tey jéggalu bu baax waaye di am mbégte mu yaatu lool ci bis bu màgg bi di bis bi nga xam ne mooy bis bi ñuy fàttaliku sunu maam ju baax ja Serigne Darou Assane nga xam ne dafa jaayante woon ak Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo njëkk jaayante ak Serigne Touba dañoo wax ne juróom ñi njëkk jaayante ak Serigne Touba Serigne Darou Assane mooy juróom bennal ga ndax dañ ne si Xaalima Guèye sëñ Dame Abdourahmane Lo sëñ Massamba Diop Sam sëriñ Mouhamad Lamine Guèye jëm mooy sëñ Darou Assane mooy juróom bennalu taalibu sëñ Touba mu doon jàmbaar yoo xam ne dama ne dafa nekkoon ci li ko war ba yàlla fayee ko lii mu ko fayee ndax sëriñ bi seede na ci moom ne sëñ Darou dafa boole xaqiiqa ak sariixa mooy jaamu yàlla ak liggéey misaal mooy jëmmi kër sëñ Darou boo fi ñëwoon tey rek bu ñu demoon ca tool ya danga naan xanaa Darou Ndiaye liggéey képp lan xam bu ñu tëddee ba guddi kenn ku ci nekk booy tocc danga naan xanaa Darou Ndiaye kurus rek lan man loolu jagleel gu leen suñu borom jagleel la waaye tamit sëñ Darou kenn ku ne xam ne ne sëriñ bi fay na ko ci fànn yëpp bis bii nag bi mu ñëwee dañ koo waajal ci waajaleen woo xam ne ni ko borom bi bëggee rek lañ ko defee la ca njëkk mooy njàngum alxuraanul karim lañ ko waajalee ñaareel bu mooy woo nit ñi bañ ñëw ñu teral leen ci lekk ci naan ak ci tudd yàlla ak ci yar biñ ñëwee it macha allahu góor yàlla yi biñ ñëwee toog nañ kenn ku ci ne wane nga ak taalibe soxna it biñ dikkee kenn ku ci ne la la war def nga ko muur sa bopp ba mu jeeg ñëw toog lii nag bu ngeen gisee ñu def ko ñun kër Sëñ Darou Assane lii lañ xam ñun tant bu mag ba sax boo fa demoon ay bang amu fa ñun lii lañ xam kenn rek lañ xam muy ku ñu mag ci yoon wi nga toog ci kaw ñu toog ci suuf dafay am loo xam ne boo dikkee say waajur defu ko nga bëgg koo def day xaw a nuru loo xam ne bokkut ak li ñu woote ci yoon bi loolu moo tax tant bi demee nii waaye kon dana gën a murite kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag di am mbégte mu yaatu lool te xam ne bisub sëñ Darou moom doon na loo xam ne lu fu waaye ñaan mu faju ndax léegi lañ jóge ci sëñ bi defar ay teraanga ba mu jekk xool na mu gën a muxtaaree na mu gën a sell la ñu jox ko bëgguñu ci dara waaye di sant nag mboolem seex sii nga xam ne seen maam la woon ak sama maam loolu duy lu yàgg loo xam ne du doon tey démb la woon tey soog a ñëw damay wax chaque jour na ñun bu ñu àndee dañoo war a ànd bu ñu àndul dañoo war a ànd suñu Xaadim mii toog di doomi suñu Amdi Njaay bu mexee mook sama baayam ak sama baay ñoo bokkoon jenn daara doon murit ñoom ñaar ñoo bokkoon benn lal loolu moom toog naa sëñ bi wax ma ko moom suñu Xaadim mii di bàyyi sëñ Amdi Njaay di sëtub sëñ Babacar Njaay cargal kon loolu doonul loo xam ne lu hasard lay doon ñu ngi doon muritoo ca Baylaa ñoom ñaar ñëpp fa lañ nekkoon ba ñoom ñaar sax ndeysaan bu ñu dee waxtaan par exemple dañuy fàttali ko loo xam ne sax day mujj kenn ku ci ne am loo yëg ci sa yaram kon loolu ab ànd la moom mii mooy ab taawam kon tey bu ñëwee fii rek macha allah bu dee waa kër sëñ Amar Diop it kasaale ko na ko noonu sëñ Amar Diop leer gi ko yàlla njëkk a dénk sëñ Darou Assane la ko tuddee ñii ak njabootam lañ kon loolu du hasard waaw macha allah bu dee waa kër sëñ Mor Kumba Kan it kasaale ko na ko noonu ëtt benn la waa kër maam Seram Fall ñooñu moom dañoo bokk ak ñoom comme ni ko sëñ bi waxee léegi ci biir ndax sunu Asu Jóob mi nga xam ne Cheikh Ibra ak sëri ak maam Sariou Fall benn jigéen lay am muy soxna Asu Jóob soxna Seynabou Ndiaye moo leen jur ñu jël ko jox ko sëñ Darou Assane mu am sëñ Abdourahim soxna Boussa sëñ Ousmane sëñ Ibra Astu sëñ Abdourahim mam ki am nag moo jur sama waajur waaw kon noonu la demee sama waajur wii tey la mu wax lay firndeel kër Cheikh la gane jamono bi mu tudd sëñ Moussa Fafal taw Cheikh bi moo ko tudd nekk boo demee koo gën a fonk ci fere yi tudd ko mu tudd ko boppam sëñ Moussa Fafal loolu nag ñu bari xamuñu ko waaw mbir dafay leer waaw la ca dolli ko it mooy ci wàllug sëñ Baara beneen ba ca topp mooy soxna Aminata Lo kenn ku ne xam na ne ñaari leer la am sëñ Baara ak sëñ Moussa soxna Fatim Mbàkke lañ jël jox ko sëñ Bay Faalo mu am ci soxna May mu am ma kon loolu du hasard sëñ Bay Faalo jël soxna Astu Njaay mi bokk ak sama yaay waajur jox ko sëñ Abdou Khadim mu am ci sëñ Moussa Mbàkke Abdul Khadim léegi nga fi jóge kon loolu du hasard ci réew mi nga bokk de waaw ci réew mi nga bokk de ko looy wëndeelu jërëjëf loola maam nit boo nekkee ci dara danga ko wala leeral waaw dafa am loo xam ne jërul wane ndax sëñ Bay Faalo dafa mas a am ku wax ne ko damaa bëgg foo nekk mu ñëw siyaar si la mu ne ko subhanallah man Bay Faalo génn kër laa am
génn kër laa am mooy àjjana feneen fu ma ne ndigal ma fa bàyyi waaye man dëkkuma fenn waaw kon jàmbaar yooyu rek bu ñu leen royee ci lépp ñun lañ bëgg dañ koy am kon bisu sëñ Daaru bii daal nan xam lu ci waaye def sa bopp nga ko defal defaloo ko kenn waaw kon ñi ngi sant ñëpp nag mboolem ñii di ñu seetaan ñëpp télévision yeeg ñëpp daal ñu ngi leen di seetaan di sant bu baax sëñ Baye Mor Ndiaye mii di sama xarit ñu ànd liggéey bi lépp boobaak léegi lu ma nekk mu nekk ca ak sëñ Moustapha Ndiaye sant daal daa mënut a paase sant soxna Waalo nag daa doon koo xam ne dama mënut a wax ci moom loolu ci kanam lay doon. waaw loolu nag moom mënuma ko waaye sëñ Daaru gis nga bis bii mosuma koo tudde kenn mosuma ko wax kenn cër moom laa ko jox waaw te sant ñëpp nag ba ci sëñ Abdou Ndiaye Secours laa waaw ñoom ñëpp daal sëñ Góore yi ñëpp waaw sëñ Cheikh Say Fall waaw Góore Ndiaye naanaan sëñ Cheikh Say Fall maa ngi jéggu la xam ne xel day fatt sëñ Cheikh Faye sëñ Cheikh Say Fall ñu bokk lépp ndax ba ma tuddee Cheikh Ibra rek la mbir mi jeex kon nag maa ngi ñaan ci doolee sëñ Touba kenn ku ci nekk nga den ak jox ko loxo ne ko bal maa ñaan yàlla suñu borom na ngeen déw yàlla na fi dajal yàlla bu kenn am tànk yu metti yàlla bu kenn tëlee barke sëñ Touba ak sëñ Daaru